un détracteur du régime de Macky Sall, un adversaire du régime de Macky Sall, Antoine Diome qui est dans le cadre d'un système politique ak un président boo xam ne il ne pardonne pas certaines fautes ak certaines accointances. Vous imaginez bien que Antoine Diome n'allait pas vous faciliter les choses. Non, c'est-à-dire que man xam nga li ma doon exiger mooy non pas moom mu forcer jox ma récépissé bi mais su ma ko dama ko doon yónni muy dem. dama ko doon yónni muy dem dama ko sant liggéey na ko defal ma nanga mu def ko bi situation bi demee ba mu nekk ministre de l'intérieur su ma ko wooyee du ma jël su ma ko envoyé SMS du ma tontu lu dul benn yoon bi papaam gaañoo laa ko envoyé SMS pour jaale ko mu tontu ma. Mais après tontootu la il a coupé les relations. Man en fait loolu moom ma gënoon naqari ce n'est non point le fait que mu bañ ma jox sama récépissé parce que xam naa ne récépissé yi dafa am une politique bu ñu ci doon mener quoi politique de délivrance am na ñu ma fa fekk te jotuñ seen récépissé comprendre naa loolu mais man li ma doon naqari mooy le fait que ma koy woo man du ma jël. te ngeen nekkoon des collègues. non c'est dañoo amoon au-delà des relations de collègues ndax dama jàppoon comme sama rakk dama ko uufoon quoi dans la justice. Bon damay corriger nag benn kii parce que ci entrée bi da nga ne moom remplacé non du moom remplacé bi ma demee il a continué à être substitut de celui qui m'a remplacé waaw il m'a mosu nekk procureur à CREI. mosu nekk procureur mosu ko nekk il a été substitut la nekk ba mu fa jógee. ok voilà léegi dañu am relation yu kii quoi moom miin këram seen kër moo xam miin sama kër. maa ngi rappelé benn jour dama voyagé woon sama doom dam lu mel ni crise mais sama soxna moom la woo mu ñëw jël ko yóbbu ko ci benn médecin. Donc, à ce point là. à ce point voilà à ce point léegi man nag comprendre ma que moom mu dem parce que lu nekk agent judiciaire doon nañ ça continue voilà déplacé woon na sax dem seeti ko mais nekk intérieur ma am dossier foofu di ko woo it dañ même pas me répondre dañ même pas répondre sama SMS man loolu moo ma insurgé quoi su ma newoon grand bon fii y a une politique de délivrance bon président mooy joxe autorisation wala mu expliqué ma daal situation bi damay comprendre damay dem toog jàpp sax njàmbur mais le fait que su ma ko wooyee du ma tontu su ma ko envoyé SMS du ma tontu sauf bi papaam gaañoo bi ma ko envoyé cette fois-ci tontu na ma alors loolu moo mën a xarit mooy après j'ai compris mais bi général ti ñëwee dans les 3 mois. démarché wu ma sax. waaye tamit quand on se décide à être adversaire d'un régime faut pas s'attendre à des cadeaux. yow dañ la destituer vous avez trouvé ça injuste vous aviez entamé un travail à un moment donné sax vous avez booy wax on avait l'impression que da nga jàpp ne dañ la utiliser après voilà ñu dindi la et puis vous n'étiez pas tendre avec Macky Sall et ku xam politique nu mu demee man Pastef am na ñoo xam ne su ma leen woowee duñ ma jël. C'est ça la politique. Voilà ku xam politique nu mu demee les gens parfois c'est pas qu'ils ne veulent pas mais ils sont dans une dynamique voilà am na nu ñu lay xoolee dañuy ragal interagir ak yow. non xam nga maanaam loolu su fekkoon ne man rek la ko def parce que je suis dans la politique ma comprendre mais ñi nga xam ne moom moo tax ma xam leen ils se sont plaints de ça. te ñoom ils sont pas dans la politique ñu bëri dañ ma woo ne ma gëj ngaa dégg Antoine man leen gën naa ko dégg et ils me disent la même chose ku ko warul la jël ku ko envoyé sama du la tontu ça n'a rien à voir avec la politique. C'est humain alors.